salaamaaleykum gars yi tey dañu ñëw pour def beneen vidéo tey bi nag dama leen wan ñaari meilleur classement il faut ñaari classement yi daax pour nga dem division 1 bon xaama wan leen ñaari classement yi mooy 4-3-3 4-4-2 4-3-3 pour nga am ko da ngay tànn Liverpool boo tànnee Liverpool ba noppi nga bës nga bës si kaw bës changement de formation nga bës par défaut boo bësee par défaut dina la indi 4-3-3 bi ngay gis nii 4-3-3 bi nag dafa spécial c'est-à-dire boo joué bu dee adversaire bi yow yaa sa équipe dëgër na yaa ko mën wala dara mën nga bàyyi nii mën nga def benn tactique tamit nga teg fii benn essa comme Mbappé mais day jege attaquant pointe fii la koy jege boobaa automatiquement sa joueur bu ñu kiiwee moo wax pointe bi dinañ mën a passante bal bi soo neexee tamit nga bàyyi ailier pour bu dee yor nga ay dribble comme Neymar ay Vinicius joueur gaaw yu mën a daw voilà milieu terrain bi nag Goretzka wala Gnabry yi dama juum parce que instant bi kii wuma mais milieu terrain da ngay teg ñaari milieu terrain yoo xam ne comme Pedri wala Musiala Bellingham joueur yoo xamante ne boo leen passé automatiquement seen contrôle de balle dafa baax boo leen passé automatiquement mën nañ tourner passe attaquant bi vite fait une touche joueur boo xamante ne une touche daf si gaaw la bu jël joueur boo xamante ne gaaw si une touche nga jël ko gaaw une touche milieu défensif bi da nga wut koo xamante ne défensivement comme ça du yéeg dafa mën défendre comme Casemiro am na ay Casemiro am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne défensivement dañoo taxaw ñooñu ngay wut voilà défense moom mën nga tànn sa défenseur waaw ak sa góol ay Courtois Neuer voilà ñooñu ngay tànn bu dee beneen classement bi nag 4-4-2 bi day mel comme genre 4-2-4 pour am ko nag foog nga def équipe de base bës tànn boo tànnee ba noppi nga dugg Amérique du Sud waa Sud la nga dem équipe nationale nga tànn Argentine moo yor classement bu dangay bës changement formation nga bës Argentine bi voilà comme ni ko gis samay live tamit dinaa dugal ay live am na live yu ma jot a dugal fii boo tegee nii automatiquement milieu day ñëw fii bu ñëwee fii nii day xëcc défenseur bu xëccee défenseur automatiquement boo ko passé bal day passe fii duggaat nga profondeur nga am benn espace bu libre bu bëree bëri en même temps si biir bu jeu bi bu fermé woo mën nga jouer si aile bi centre mbëkk wala wàcc en les joueurs yi nii la ñuy nekkee voilà mais da ngay def fii nii benn milieu défensif comme ça bii nii dina mën a yëg jàppale waale leen ci kaw fii voilà défenseurs yi même nga teg ay Van Dijk Ruben Dias voilà défenseurs yi nga yor daal boo yoo yaakaar ne baax nañ góol nga tànn góol bu baax mais tamit nag classement yooyu pour dem division 1 foog nga tànn si man contre rapide parce que contre rapide automatiquement sa adversaire bu yoree bal ba ñëw si yow dominer la am oka sa góol bu téye bal bi da nga yor góol tamit voilà góol boo yor dégagement bas c'est-à-dire bu téewee dégager ba affaire bi day gaaw day bal bi si suuf lay dem voilà dem sa joueur vite fait nga am contre attaque passante une touche comme ni nga ko waxee sànq passante une touche dugal voilà loolu laa leen wax parce que possession sa joueur yi duñ yéeg noonu te booy jouer classement bi foog sa joueur yi mën contre rapide c'est-à-dire défensivement dañuy taxaw mais offensivement boo leen passé da ngay am surnombre imagine toi yow joueur bi kii am na contre attaque joueur am yëpp dañuy ñëw donc milieu terrain bi des fois duñ nekk si partie terrain am ak défenseur tuuti lañ nekk léegi attaque bi da ngay am 4 personnes 4 ngay am 4 yi ngay am nag di nga am choix de passe yu bëree bëri te nga tànn tamit voilà ku mën dugal soo neexee fii nga tànn benn Lewandowski soo neexee tamit nga wut koo xam ne dafa gaaw xam ne voilà boo ko passé automatiquement day tourner dóor bal voilà ma leen di jaajëfal si vidéo bi ngeen seetaan ma lay wax ngeen abonné ngeen like tamit ngeen partager aussi te ma leen wax tamit léegi am naa chaîne TikTok ma ngeen fa dem di dugal naa vidéo presque vidéo yu mel nii tamit laa fay dugal mais ngeen wax ma rek seen xalaat si vidéo yi may dugal ndax baax na wala